asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu. mbokk yi tey taxaw seetlu bi de mi ngi jëm ci Alpha Ba mu ne day radd kii ñuy wax imaam Ismaïla Ndiaye ndax imaam Ismaïla Ndiaye dafa ñëwoon ci màggalu Tuuba ñu génne ko ci cérémonie bi ñu ne Ismaïla Ndiaye moomu dafa def njuumte moo tax ñoom bëggoon nañ koo jël ci suuf sax ndax ginnaaw mbokk sunni yi la ma ne leen dafa sonn de li ngeen ko teg ci sunna sunnee xuraafaat dafa sonn de ñu ne li mu def dafa garaaw. Alpha ne ñoom sax bëggoon nañ ko woo pour yedd ko ci suuf ndax loolu moo gën a doon kii ndax ku def njuumte mais ne Alpha nee na am na ay mbokk yoo xamante ni woo nañ ko ci suuf doon ko yedd mais dafa mel ni taxul daal mu déggal leen lool. gis naa yi tamit ku mel ni Fadel Ndiaye doon ci wax moom i tamit doon ci wax xëy na déglu ma ko lu bari sax ndax ñoom boo leen xasee déglu ay Alpha mi moom day saay-saay moo tax moom may tontu sax waaye ki nga xam ne moo di Fadel moom wax dëgg yàlla dama ko itteewul woon ci wàllu diine ak ci wàllu fatwa wàllu daxoo daal dama ko ci itteewul moo tax du ma ko déglu kii nag moom day saay-saay boo xamante ni xam nga saay-saay Seydina Omar dafa wax ne lastu bil xabdi wal xabdu laa yasdaxuni waaw du ma trian waaye trian mënumaa jaar fenn. waa léegi kii ñëw ci màggal Alpha ne ñëw gi mu ñëw bu fekkee ne dafa ñëw ngir dooleel ñi nga xam ne ñooy màggal muy ahlul biddaa loolu moom kufru la bu fekkee nag dafa ñëw rek ngir masla loolu it lu kii la lu garaaw la. kon yu mel nii borom xam-xam yi nee na toog ak ahlu biddaa daanaka génn ci diine la kufru la ma ne ko yonente bi dëkkaloo nag ñoo xam ne du ñuy jullit nag moom boobaa ñooñu lan lay doon di jaxasoo ak ñoom di jëflanteek ñoom mu ne xew-xew bii xam na ne xew-xewu biddaa la xew-xew la boo xam ne di ci dooleel nit waaye jamaatu Ibaadu Rahmaan de moo ne dañuy ñëw ci xew-xew bi te ñooñu di yàlla seeni mbokk leen jege nañ leen ndax naa ñooñu da ngeen leen di ñemewut te pourtant bu ngeen dajante da ngeen di wax ne yéen ñoo bokk pas-pas ñoo bokk kii te ñoom dañuy ñëw ñoom waxuma la gii sax waaye màggalu suñu blaat sax dañuy ñëw indi seeni fajukaay di ñu jàppale di fajle ay malaat ñooñu wax de yàlla. beneen bi ci des xam nga ñoom seen diine ji de yàlla da ngay mujj nga jaaxle lool ndax li lay jaaxal mooy da ngay gis ay xale yu ndaw yoo xamante ni daanaka ñoom ñoo leen di contrôler ñoom mag ñi ñooy def fatuwaaye waaye xale yi ñoo leen di contrôler ba xam jàdd nañ wala jàddul. jamono yi Cheikh Sidil Mokhtar dañoo defoon délégation ñoom ñii ak jamaatu Ibaadu Rahmaan ak ñooñu ne nañ ñëw ndokkeel si sëñ bi waaye bi ñu ñëwee xale yi leen doon sàmm xale yi dal seen kaw daanaka boobu ca lañ ko mujj génn fi mu toll ñoom seen diine ji xale ci loxoy xale yi la nekk seen xale yi ndaw yooyu nga xam ne dégguñu wolof yooyu ci si seen loxo la nekk ñoo leen di orienté. ñoo lu ñuy bëgg a def ci ñoom la ñuy déglu ñoom lu ñëwewunoo def fi bari gis nga bi ne julli nañ ci jumaa ji nga xam ne moo di jumaay Tuubaa ji xale yi lu nekk wax nañ ko lu ne wax nañ ko waa Alpha woote bi lu ko wuteeg wooteeb Grand Théâtre bi ñu fi woote woon ba Grand Théâtre jeexee ñu wut ay kàddu di sant ñëpp sant nañ diw sàngam ndax jàpp na ci bis ba sant nañ diw sàngam lu ko wuutee léegi bii xew-xew bi xanaa ñun de dañuy wax sax ne xew-xew bi gën fuuf ba ngeen doon woote xew-xew bii li ciy juddoo ci ay yool li ciy juddoo ci wàllu recette li ciy juddoo ci wàllu jokk ak mbokk li ciy juddoo ci wàllu fasante kóllëre li ciy développé ci réew mi te yéen de yàkkamte woon ngeen waatu waa ñi màggale woon dellu si waat xam naa puso sax bëgg ngeen ko ku leen ko jaay du ngeen gis ku leen ko jaay puso laa wax di ngeen bëgg ko jënd du ngeen gis ku leen jaay mbir yi moom mi ngi ci loxol sëñ bi mbir yi saa nafkin bi laa dara ren rek la xam naa moom la Ismaïla xam waa Alpha lii lu ko gën a def doon njuumte ak yow mi nga xam ne jigéenu jàmbur boo xam ne lewu la jigéen ju la araam la
nga dem jëflanteeg moom ci wàllu awra dem ne ko woonaa sa papa jóge fii dem ba Maroc. ndaw si moo ko wax, ñun tuumaalul la ko. ndaw si moo ne ñëw na ba fii ne ma ne ko suñ diggante sëy bi baax na ndax woonaa sa papa ba déggoog moom. waaw woonaa sa papa ngeen dem jaxasoo, ndaw soo sa génn ne Alpha su waxatee ci afi wàllu daxoo sax danaa nangamtaan la wax, danaa nangamtaan sa xawma sa kii boobu lay wax wax la ko. Alpha amul ñàkk jom ak lu dut naa day waare ci diine ji wala day jobbanti nit wala day jooyanti nit. te ndaw soosu nee na ko lii nga def du jàll, man def nga ma ko, def ko keneen, def ko keneen. nit ñëpp di wax Alpha génnal leeral, Alpha génnal leeral. mu toog ba benn bis Alpha dikk ne dinaa leeral bi Alpha ñëwee daan ne képp ku ma doon xaar pour ma leeral du ma leeral, ndax li tax du ma leeral mooy waxtaan naa ci sama mbokki bopp. ma ne ko waxtaan naa ci ñi nga xam ne danoo bokk di sàkku xam-xam, ay taalibe leen. waxtaan naa ci magi daxawa bi. ma ne ko ñett yi nga wax yépp ay fen la, wala boog ñi nga waxal du nit ñu baax. dama xam ne bi nga fiy saaga wala ngay wax Sëñ Tuubaa wala ngay wax wax ju ñaaw di ko jëmale, waa booba ñoom lu tee nga waxtaan ak ñoom ne leen ndax lii may def lu baax la wala déet ba xam. waa lii nga doon def ndax say mbokk di wax ci mbokki jàmbur, di wax ci bàyyi jàmbur, ndax sa bàyyi ne lëng-lëngaaral foofu, di wax ci ndawi jàmbur wala di wax ci kilifa ak jàmbur te sa bàyyi ne lëng-lëngaar waxu ndax sa bàyyi lu mu néew ni xam-xamam, lu mu gàtt alliwa ak lu mu ñàkk dégg wolof xam ne lii ngay def jaadu. Alpha moom li nga xam ne mooy ki nekk ci moom mooy iñaan goo xamante ni dafa dem ba chronique. maanaam xam nga iñaan mën na doon benn góom, benn jàngoro nii nga koy faj, mais gu chronique mooy dafa jàpp yaram wi ba fi mu toll feebar bi moo not li nga xam ne feebarut. loolu moo ko dal moom iñaan yàlla daf ko di. Alpha bëgg na àdduna, xam nga àdduna képp ku ko bëgg rek yaa ngi bëgg lu bon. gis nga fakkastalu yi ko dal ci jigéen mu dem di mooy ak yàlla ñoom, waaye loola nga def ak lii kii def xanaa kenn du leen méngale. lii imaam Ismaïla Ndiaye def xar naa ak li nga dem tëdd ak jigéeni jàmbur jullewut ñu wax la nga ne duma leeral, damay bàyyi ba ëllëg yomal xiyaam ak suma diggante ak suñu borom. waaye lu tax mbirum Ismaïla Ndiaye mii mënoo ko woon a bàyyi ba ëllëg yomal xiyaam moom lan lay rendre compte suñu borom. mais yow yaay nekk ne da nga koy daxwa, da nga koy radd, da nga koy def nangam. dem nga ci sax ba àgg ne Abdou Lahad Sané nii la doon def ba léegi moo nekk ci seen biir di fatwa. la Sané xanaa am na fu mu njëkke woon, daa njëkke woon fenn ñëw ñam, bi mu ñamee xam ne mbir mi du mbir mi mu dellu siwaat ci mbir mi. te ñëppay ñëw de, ñu bari dinañ dellu si ñu demut woon ak ñi demoon ñëpp. yéen li ngeen di kii xam nga mbooloo moo xamante ni fii ci Sénégal wallahi al asim mbooloo mi buñ dajee téeméer boo jël dun ay sénégalais, téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ya ak juróom-ñett ñëpp duñuy sénégalais. dëkkuñu Sénégal juddoowuñ fi, ay gone yu ñàkk teggin, yu ñàkk worma, dégguñu wolof. maanaam xott saaku sa mun na ko bu doon wax danaa kott saaku la Senghor waxoon ba mu leen di jël fi. waaye ñu mel nii sëñ bi ngeen nekk ne yow Alpha yow ragaloo yàlla. li la yàlla defal sa xam-xam bu doon xam-xam la ba ni wax ne jëriñuwoo ci, waaye yow doo amoo xam-xam. Alpha du amul xam-xam boo xam ne li lay wax amoo xam-xam nit ñi aajowuñ la. Alpha du xutbaam bu ñuy déglu wala tafsiram bu ñuy déglu wala nangam, waxam ju ñaaw ju bon daal loolu moom xañ na nit ñi mën nañ koo déglu. ndax nit ñi xam nga ab saay-saay moom wala nit ku ñàkk ab yar li muy dunde mooy ak yaree du ko lay dunde. boo gisee Cheikh Omar Diagne mi buy wax nit ñëpp di ko déglu mooy ñàkk yar gi nekk ci moom ak yaree di ko, loolu moo ko dal. mooy Omar Sall mi, Omar Sall xamul dara ci diine. xoolal wax ju gën a ñàkk tawxiid jooju wax. Omar Sall ne diw sàngam xool naa ko ay jinne ñoo ko jàpp, xam naa ne ñëw ci man wala mu ñëw ci kenn, ay jinne. ñu ne Omar Sall, xoolal Omar Sall ñàkk fen, ñàkk ragal yàlla. fii la taxaw bëccëgu dara kàmm ne Jomaay nuyu jigéen dafa araam en tant que président. xam nga ñoom toujours dañuy ragal nguur. bi ko gaa yi dalee mun naa leen bi may demaat ci yoon wi laa ko déglu ma ne wax naa lu ëpp de. déedéet waxu benn waxu lu ëpp, li nga doon wax da nga koo wax ba noppi dellu ci ginnaaw muy ñàkk ragal yàlla. yow koy da ngaa waroon a wax ne li ma wax def naa ci njuumte, benn njuumte laa def mooy li ma leen ko wax ci kaw. mais jigéen juy jox góor guy jox loxo jigéen ak ku mu mën di doon wàcc nga yoonu lislaam. boo waxee woon noonu ma ne kii de li mu wax lu kii la, mais naa loolu sama niveau tuuti ci guddi gi sax laa ko naroon na defaat ndax nangam ak nangam.
yow sëñ bi ragal leen yàlla. billaahi wallahi liy jëriñ ci yéen du fatwa yu bari, du la sëñ bi waxoon ne fal ilmu laa bi kasarati riwaaya bal innahu nuurun maha diraaya. xam-xam du caagi nag ay riwaaya la yu bari, waaye xam-xam mooy lan ak leer la. leer googu mooy lan? mooy taqwa. taqwa nag képp koo xamante ni da ngaa yorut taq, da ngaa yor lu taq doo mën a am taqwa. koo xamante yow ci jigéen ñi ngay dem, jigéen ñu takkul, loolu sëñ bi néew boobu dafa tuuti, dafa bon. moo tax dégg naa benn mbokk di wax ni jigéen di xool jigéen day xëj day xotti xol. waaye alpha lii mu def alpha yow dangaa ñàkk jom. doo nit ko am jom, maanaam nit ko am jom day am lu muy jomb ak lu muy jombul. yow li nga def fii, yow loolu toogoo di ko jégglu sa borom, tuub sa digganteeg sa borom, di ko jégglu bu baax a baax, amoo ci lu dul yow liy sa objectif mooy nga toogaat naa da ngay waarewaat ci diine ji, da ngay yedd ay nit, da ngay daxwa ay nit. yow amoo jom. alpha doo nit ku baax. tàmm ngeen nag yi leen di déranger. xam nga màggal goo xam yow boo waxee màggal gi day gën a xumb. xam nga ikmab daxwa sa am leen loo xam boo waxee day gën a xumb, day gën a bari. maanaam ñu ñëwut Sénégal sax fan nekk di ko fa màggale dafa bari. yow ñooñu nga taxaw ne da nga leen di difi, gis nga li ngeen di def toog leen ba ci kanam sax gis nga santage bu tuuti ngeen di am fii bu santage bi ngeen am. ndax ñun murid yi dañuy takk ay soxna, ay jabar yu bari, di jur lu bari, di gën a bari. yéen ngeen di gën a néew rek, di gën a ñàkk jom, di gën a faible. waaw di gën a ñàkk jom, di gën a faible. te loolu ci kanam tuuti nan dox rek. ñenn ñi dem mënatul ñu bàyyi. sëñ bi ragal leen yàlla. yàlla ku war ragalu du la defal wërsëg dala koy xañ. yàlla boo ragalut yàlla dalay xañ wërsëg, dalay xañ xam-xam, dalay xañ kàttan. yooyu nag képp kuy dund ci réew wala kuy dund ci àdduna soxla nga kàttan, soxla nga wërsëg, soxla nga xam-xam. boo ko amul mbaam xuur nga, maanaam jëfinu mbaam ngay jëf. alpha buy defi live sax amut fu mu mën a taxaw pour def ko, ci mbedd yeeg fu nekk lay taxaw. mbokk ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet te fekkaloonu màggalu déwén. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.